الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن فالبدر باح الكمال وعليكم من كل غاب سلام بوقت الله طول أتى طيبة بأمر إلهي قوي المصطفى بتلاك الهلال وعليكم من كل غاب المرتضى صفي الوصال وعليكم من كل قام سلام يا وقت لله طول فسعوه هواه هللوه حببوه أتوه بلا أوان وعليكم من كل قام سلام
رئيس الكل هنا بالجنان وعليكم بالكل سلام يا قاتل الإله سبوهم أيضا ونالوا انكفاضا بانكفاض الكفار من المالية وعليكم بالكل mu ne ndax bu ma wooyee waa Makka ñëw mu ne waaw mu ne waa Saba ñëpp ne dëll moom roxal li nga waxoon mooy dem naa Baytul Muqaddas ci guddi gi dem naa mu ne ko ah loolu moom yow mu naa xam ndax ñun ñu yaawoon njëg moo xam ne demoon nañ Baytul Muqaddas mu ne ko waa demoon nañ fa romb naa leen ñu ngi góor ñu ngi yësal am na ci benn gëléem boo xam ne dafa mel ni tànkam bi dafa am damm ma ndax mi ngi taalal tànkam bi am na koo xam ne dafa wiisoon dafa jëloon bu sa ndoxam wékk ko maa ko naan ba mu jeex dégg nga ñu ne ko kañ lañu ñëw mu ne ko bu jant bi fenk waa da ngay seen njëg mi te moom dañ ko tayul yoon wi yàlla daf ko lemal yoon wi waaye nag ci barkeem lañ lemalee waa njëg mi itam ah ñenn taxaw ci jabalu Abi Qubays di séentu jant bi ñenn ñi taxaw ci yoonu njëg mi bañ ñi ne njëg maa ngi ñu ne jant baa ngi def sallallahu alayhi wa sallam Abu Jahl dara du tax ma gëm ko de gamoo yaa abo Abubakar dégg nga li sa waa ji wax mais dem na Baytul Muqaddas mu ne ko waaw gëm naa ko da koy gëm moos mu ne ko gëm naa ko kii di maa ngi la xibaar yaa di nga kii di maa ngi la xibaar asamaan ma di ko gëm mu andil ma xibaar Baytul Muqaddas daa ko gëm de mu ne yaa yonent bi ñu ne ko waaw kon won ñu ne Baytul Muqaddas nu mel Jibril deqati ko andi ko teg ko ci kanamam buntu sàngam nii la mel buntu sàngam nii la mel palanteer sàngam nii la mel ci biir moketu sàngam nañ mel ci lii nangam la mel benn waaye ne wax dëgg moo man mu sa dem Baytul Muqaddas waaye li muy wax kenn mënu koo dindi ci Baytul Muqaddas ndax mooy bërki yom laa ko jógee de sallallahu alayhi wa sallam ah Abubakar moom gëm ba mu waxee loolu ci lañ ko tuddee atiq de moo tax mu ne sallallahu alayhi wa sallam saqa badru ah ñu ne ko duñ gëm mukk feek xotte woo weer wi boo xottee weer wi daal ñaari gaay yëpp wàcc ci Makka bu boobaa lañ koy gëm de moo tax bàyyi naan su ma laylu Israa ci guddi gi rayaan ci fii ci moom taraqaala héegee bi buraaxin ci buraax fa xaasa tam ndax asal wisaari gën ci jokkoo de wallu jàngal wisaani ci mbiram naa jege na fatata laatam gën a jege lay sa qurbal makaari dégg jege place fa ma déggal maqaali wax sama mustahilun aji wéet la aji jomb la billaahi ci yàlla ay nun ay na yàlla jomb na ci moom nga naan anamu wa kayfun ak nun nekkee wa zamaanun ak benn jamono am di dund sama ngëñ sama ay istihaarin ak bépp jomb de suma xaasa lay sa yur wi dédd lay sa yëdri dédd xam kon xaal xad kadimi nekk ak aji jiitu ji hadisun aji sosu waajibun aji war la waa kal wujudi comme xama kulal kamaali géppal ma de suma xaasa topp mu làq ne laa ne ay may inda malikin cibli buur ci jalaalin kade aji màgg fardin kade aji wéer wasiif daalin kade aji gënde suma waafaata dikk qabla sabaahi ga njëkk suba imaam yi sama imaam bi hadisin ci ay wax ci waxtaan wax hadis abaahu boobu bañ nañ ko ahlu dalaali ñu réer mi de kasa boo weddi nañ wal atiiqu ta atiiq muy Abubakar su miya tuddee nañ ko siddiqan muy siddiq moom bam ne dëgg la rek la am maqam siddiq
bi tasdiqihi ci dëggalam ga bi xayri rijaali ci gën ci góor ñi de saqa xotti na badrun weer loo ñeel ko badru weer wi mata talaboo bañ ko sàkkoo wa aboo tañ bañ ko bada saq yi gannaaw xotti ga bin fi saalin ci fasale asaman dana ma ngéñ ak ngéñ inna saaka suqa naka boogale xotti yu daaxi dana mu faye sa qabla sadrul lamini sadra xotti dana yonent bi badru kamalika yaa ji jëmi madde بعض رامو أن يملك البدر فيهم إن خافوا من أمره متعالي ثم يأتوا له بخير أسواب خيرات أسواج وخير ديور وأموال ثم يدعو بترك تسوية أعلام وسب الأوثان والأخطار قال له فيهم نايا كان سكان ويكون البدر سليم في السمال ما تركت دعاء يمري ليس نطقا من الهوى والأوهال سددوا أذى وما صرفوا سددوا إذا عداوة الدهرا وعصاه للمصطفى بالمقال قال عم النبي فاصبر بما تؤمر ومن ربك العلي ذي الجلال ثم ولا قد بانتها كليس لم يكن ليس بالكلاب يبالي بعض رامو غناو ساكو ان يملك بني محمد النبي بدر سانغ بي رين ñoom hina xaafoo bañ ragalee min amri ci mbiram mu taali muy aji koyre suma yaatoo tofu ñu dikkal loo ñeel ko bi xayraati azwaajin ci jëgg gën ci jabar wa xayru duyóorin ak ci gën ci kër wal amwaali ak halal de suma yet noo topp mu jeng bi tarki tasfiil alaami ta mu jeng walis di ŋàññi seeni jëf wa sabbil awsaani ak ŋàññi seeni xiram wal afaali ak seeni jëf de suma xaala wax ne moom yonent bi law fi yub naaya doonte nekkoon na ci sama nday joor kaana nekk na su kaaw mburum jant bi waaye kon sa nekk badru weer wi sa nii ba daaji tàng si simaari ci sama càmmoñ maa taraktu bàyyiwuma duwaa woote bi may woote duwaa yi yaxum woote sama am di dund sama ngëñ sama lay sa nut fan dépp duut ak koote minal xawaa ci xaw ci bu jógee ci bànneex ab bakkan aw xaalis ba wala benn mbir sa dadoo tatal nañ isaaga foofule adaawata noonoo gi daxran ji sa jamono wa asaawu ta ñaawal lil Mustafa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lil maqaali ci wax xaala wax amul nabi baay taxam yonent bi fasta teeñalal bi maa tuumaru ci lañ la digal de min rabbika tukkee ci borom bi al ali ga daa ji kowe sil jalaali ka daa ji màgg de moo tax siyaa ñu ne ñoom Abu Taalib gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ndax su ko gëmutoon du ko wax ne ko feeñalal liñ lay woo bu ko gëmutoon du ko défendre ba taxaw ci kanam yéefar yi yëpp dégg nga baax mooy ñu ko dara dégg nga kasa boo weddi nañ dégg nga xaala xamul su ma wallaa topp dëddu xat baana di mer taxaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan lay si mi nga may gaynde lam yëkkul nekkut lay su gaynde yu baari di faale bil kilaabi ci ay xaj ñi nga xam ne ñoom ñoo gënoon noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Jahl ibnu Hisaam la Aswad ibnu Abdu Yaxuusa Xaaris ibnu Xubays Waliid ibnu Muxayrata Hakam ibnu Aas ak Uqbata ibnu Abi Muayt Umayyata ibnu Xalaf Sumaata ibnu Aswad Abi Lahab ibnu Abu Taalib Ubay ibnu Xalaf Nabih ibnu Hajjaaj Munabbih ibnu Hajjaaj Aas ibnu Waayil ñooñu ñoo gën a bon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñoo gënoon a tatak lor ci jullit yi moo tax mu ne haajarohum gàttaay nañ ko seebu ci seeb Abu Taalib awaaman ay hat salaasan yëre ñett soo dun yëre wari way ñuul kami soxaal yi mu nga mel ni bidéo soxaal de faraja yëral na laahu yàlla karbahum ak jàqara seen xaama jóg subaanun aw ndaw kiraamun ñu daaji tedd maaloo jeng nañ lawum ñu yàlleen bilim saali ci jokkoode hum ñoom xisaam la wa samaatun ak sumaatu wa zuwayru wa abu bakhtari wa matam ibnu adi taali aji topp la leen de bu ko defee nag ñu bind téere ba nag
seen téere bu bon boobu nga xam ne dañ koo bind takk ko ci kaaba gi ne doo képp koo xam ne bokk nga ci Banu Haasim wala Banu Mutalib dootuñ takkante yow jabar dootuñ jaayante yow dootuñ romb nuyu dootuñ la jox lekk nangam génne leen yóbbu leen ba ca seebaa ba taalib ñu tëj leen fa rek nga xam ne dara xamatuñ ko de xamatuñ luñ lekk xiif nañ fa buñ ko defee nag julli li yëpp Mutalib ne Abu Taalib ne lan yasiru wa ilayka bi jamiim hatta wasada fi turaabi dafinu da nga duñ agsi ci yow mukk féeg gasal na pax bu tëral na fa de dégg nga xéefar yi nga xam ne ci Banu Haasim lañ bokk ne ko falas naa wa rabbul bayti nuslimu amada li asa min hadi samani wala nasbi walas naa namunnul arba hatta tamannana wala nastati ma qad yanuuhu min annakbi walakinana ahlul habaisi wannuha isa taara arwaahul kumaati min annakbi ñu ko defee ñoom ñoom itam ñi ay yéefar la ñoon waaye nag duñ jébale Muhammad mukk di ko jox ay nit ñu di ko rey de ñu ko defee nag ñu xam nañ fa ñetti at bañ ko defee ñetti juróom yi waxambaane jóg mais ñoom téere yàqut ba xati bokk bii dañu ko dindi ñu ko defee ñu dikkal Abu Jahl Hisaam la Sum'atu Zuhayru Abu Bakhtari ak Matam moo tax Abu Bakhtari bañ ko reyee ca Badar Yonent bi ne xelante woon ñu jàppoon ko muy jar-jar de ndax bëggutoon mu dee ci ba di dem safara sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg gi mu bëgg rek mën na koo may ndax gi mu baaxoon rek ndax su fekkee ne Abi Lahab lor gi mu lor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jébéer bu mu goreeloon ci juddu Yonent bi ci lañ koy génnee safara ci altine bu jot dëgg ku baaxee woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na laa jégal kon ñu ko defee nag ñu ñëw ci Abu Jahl Hisaam ne ko téere yàq bokk gii ngeen def ci kaaba gi dañ koy dindi mu ne ko du fi dañ Sumaata ne ko dana dañ mu ne ko du Abu Bakhtari ne ko dana dañ Matam ibn Adi xam ne ko rusoon ne dana dañ mu ne kon saaka makru layli lii pexe la moo xam ne ci guddi gi ngeen ko ñëw ci Yonent bi sax Abu Taalib wax ko Yonent bi mooy leen déedéet téere ba max lekk na ko ba nga xam ne turu yàlla rek moo fa des de ñu ne Abu Jahl ne su fekkee ne li mu wax dëgg la kon dañ ko da ngeen dellu si ci nit ñi de ñu tax ñu ñëw bi ñu ñëwee ubbi bunt bi fi ñu ko defoon ci biir kaaba gi ñu fekk max lekk na lépp ba mu des bismika allahumma gëre moom rek ko des de ñu ko defee nag ñu xoolante ñoom ñëpp ñu de saaba yi ak Banu Haasim ak Banu Abdul Mutalib dellu si dëkk bi de suma min baadi topp ca min baadi ci gannaaw ruku yow ximaami ngelawal deeli amimi ñaar aji xaar am mi koy bàyyi tax ba sirul misaay ka di mbërëm jokkoo ko de kaana nekkoon na moom tursan di pakk Mustafa ñaar sallallahu alayhi wa sallam wa kaana nekkoon na ma daan di taggaakoon fi nas mi ci note ka nas mi lu aali kam hurusu lulu de sama maata topp dee xadijatu wal aadi tan noon yi istidaadil asa ci tatak lor loo ñeel ko waxtu taali ak ray de ñi ne maata waxtu wa dee waxtu wam dee kaanan nekkoon na imaam musaaban di ku lu jot de wakka iban di aji métilu fatti ka kooku le mooy yaali mooy ndey njaboot gi de waaye moom umul awlaad yi mooy ndey doom yi turan mboole seen ci wal waahidi tudd kenn Ibrahima Ali gadaaji kowe de ñu ko defee nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag Abu Taalib génn naa dina Xadijatu génn naa dina mu métti lool ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tuddee ko amul usni mu toog lor gi métti mooy dafay dem Saqiif bu demee am na fa ay najaay ay doomi najaay ba mu ko defee mu dem ba mu demee Abdu Yaalil moo fa nekkoon mu dem ba mu demee gisee ñoom nee na yàlla ma yónni ma bëggoon ngeen dimbale ma Makka bañ nañ ma
ñu bëggoon ngay indi may ma ñu ne ko yàllaa la yónni mu ne waaw baat bu xem ni yàllaa ba yónni xëpp na suñu dëkk bi te fen bu xem ni yàllaa ba yónni te yàlla yónni la bu fekkee da ngay fen doo ko fenee génne ko dëkk bi wax xale yi ak dof yi ne sànni leen ko xeer boobu Seydou ibn Haarisa rek laa ndat mu di ko fegal xeer yi buñ ko defee nag mu dem ba ci ak toolab resin mu daanu ci ak ron garab mu daanu ci ron garab gi booba Utbatu ak Utbatu ak mbokkam ma ñoo moom tool bi amoon nañ xale tubaab mu ñuy wax Addaas ñu dagg ca gëg resin na ko am ñutkale mu ñëw bi mu ñëwee yonent bi ne bismillaahi rahmaani rahim lekk mu ne bi turu yàlla ci fii loolu tumuranke la yonent bi mu ne yaay kan mu ne ko Addaas laa bu foo dëkk mu ne ko niin waa mu ne ko ney na waa dëkkab sama mbokk Yunusa ibnu Mataa mu ne ko loo bokk Yunusa mu ne ko yonent bi yàlla la bu may yonent yàlla ma ngay fóon tànkam yéde sallallahu alayhi wa sallam di fóon loxo bi Utbata ni mbokk بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون